salaamaaleykum amee internet yu ñuy teewlu fii ci Kaolack TV ak suñu média TV ñu ngi leen di jaajëfal tey nag ñu ñëw seetse suñu maman suñu xarit muy soxna Aïda mu Serigne Saliou la voyante du peuple ñu ñëw tey nag seetse ko fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu bu si njëkk dinañ waxtaan ci làmb après ñu ñëw ak yéen si wàllum actualité si loolu soxna Aïda xam naa dañu koy jox micro bi moom nag xam naa ne jaratul sax muy présenté wu parce que ñëpp xam nañ ko ba pare looloo tax duñu ko présenté ndax boo nee soxna Aïda ñëpp xam nañ ko ba pare waaye xam naa tey dañu koy jox micro bi ñu ñëw si waxtaan bu am solo bi nga xam ni ñu ngi ko fas yéene am ak moom yaay booy asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen di ziar bu baax a baax waa Kaolack TV ak suñu média TV maa ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla mucc ak muccule di ko ñaanal sénégalais yi di leen wax ne namm ngeen ma maa leen gën a namm waaw mi ngoog. soxna Aïda tey fi ñu njëkkee ak yow mooy namante bi nga wax tey gëj nañ laa gis torop lan moo waral soxna Aïda ku toll ni soxna Aïda ñu gëj koo gis tey lan moo ko waral. buñ demee ba àdduna bi léegi Sénégal ak fi ma fiy toll international du chaque jour laay mën a génn internet tamit parce que liggéey bi toll na foo xam ne li nga doon loo doonul taalibeem doo doonul sëriñam. ok loo doonul taalibeem doo doon sëriñam te fi mu nekk nii nag wax dëgg yàlla nag nu ma mel internet bee ma ko def mais fi mu ne dama saturé naa ci liggéey bi saturé naa ci visite bi te loo gën di génn di def promo nit ñi dañ lay gën a song te buñ la songee yenn song yi da ngay tardel yenn liggéeyu nit ñi ba tax na dama toog mais duma leen mës a bàyyi parce que man ak yéen ñoo ànd di liggéey mais internet bi am na moment boo xam bu ci tolloo day bëri ay polémique bëri ay coow yu sew te kilifa warut a nekk ci ay détails moo tax li ci ëpp léegi comme yii rek événement yi am ni ma bañ ba sonn ngeen ni ma faaw nga may ñu ay émission ma génn rek def lancement toog ci péex mi xam nga jàkkaarloog yéen ñu def nii rek waaw su ko ni Sénégal ne làmb suñu culture la ba pare ñaan ñi nga wax muy Modou Lo Ama Baldé doomi Sénégal lañ di doomi réew mi làmb ji bañ ko dalee léewtoo yaakaar naa 2019 la ba léegi mi ngi bëgg a yàgg xale yi am nañu fi juddu ba tey ba mën a wax kon làmb jooju fi mu nekk nii am na ko xamul woon Modou Lo te boobu sax xamuñu woon ne dina juddu ba tey juddu na ba mën a jàng wax ba buñ ko ne woon Modou Lo mu ne Modou Lo buñ ko nee kii Ama Baldé mu ne Ama Baldé yooyu ay sant yàlla la réew ak ñun ak sport ñoo ànd ndax sport powum góor la kon football ak sport làmb ci la bokk ñuy ñaan rek comme na ma ko doon waxee waaw làmb ji léewto bi yàgg na waaj bi yàgg na ba fi mu ne nii ñuy waxee maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla na làmb ji am yàlla na ko suñu borom dogal ndax nag fi mu ne kuy man ci sama xelum bopp man dama tiit man gëmaguma ne sax combat bi dana am man gëmaguma ko nii ba tey jii ma toog di wax ak yéen nii ci heure bi nga xam làmb ji des na 4 fan xaw ma 5 fan man gëmaguma ne dina am parce que am na pression bari na coow bari na polémique bari na ay détails waaye détails yeeg polémique bi yëpp du ci lenn man li may ñaan yàlla mooy li ma leen bëgg a wax muy loo xam ne lu ma seet la lu ma gis la gis ko démb gis ko bërki démb gisaat ko bërki démb sañ cee dut baaraam mooy làmb ji làmbul supporter la muy Pikine Parcelles mais partout dans le monde parce que ñaari acteurs ñooy bëre ñaari jeunesse ñooy bëre ñaar ñoo xam ne dañoo bokk ci génération bi nga xam ne tey mënuñu wax làmb te duñ leen wax ndax kenn ku ne ci ñoom ñaar dañuy mayante xaalis ba tax na maa ngi ñaan yàlla na jàmmaam maa ngi ñaan yàlla na ñëpp mucc yàlla na réew mi am jàmm am tawféex ñu bëri ko ci jàmm que meilleur gagne nag parce que man soxna Aïda Saliou fi ma toll ci réew mi ak ni may toogee ci réew mi ak sama toogin ci réew mi wax dëgg yàlla nag maay nday réew mi te nday réew mi du ma bàyyi Pikine laa juddoo madame Gassi waaye it Parcelles laa yeewoo nu ma mel Parcelles xale Parcelles yi tey damaa nekk seen nday nekk seen bàjjan mais boo duggee Pikine dugg Géejawaay partout jàmm gën fépp ci àdduna bi képp kuy sénégalais rek ak foo mënti nekk man sa waajur laa ba tax na jàmm rek laa leen mën a ñaanal ndax mooy sama warugar mucc rek laa leen mën a ñaanal ndax mooy sama kàddu waaye yal na leen yàlla defal jàmm làmb ji làmb supporter la supporters yi nañu bokk nday bokk baay te xam ni ki faral Modou Lo mooy faral Ama Baldé ak Modou Lo bu nu làmbee ba pare ku daj jël yóbbu waaye bu ñu dajee ba noppi bu nu summee ko ku njëkk am baat neex dañuy daje ku njëkk am naqar dañuy daje kon na rafet te xam ni doomu nijaay ak doomu bàjjen yaa ngi ci biir làmb ci ñaari nit a ngi bokku kër ñoo bokk benn baay kii faral Ama Baldé kii faral Modou Lo
nañu xam ne ñaara ngi bokk nday ak baay bokk benn lal bu ñuy tëdd kii faral Ama Baldé kii faral Modou Lo ñi bokk ndoxu raxasu ñoo faral ñaari mbëri kon na rafet nanu ko bëre ak discipline nanu ko bëre ak non violence nañu xam ne doomu réew mi moo leen fay xaalis waaye ci statu réew mi lañu koy bëree waaye bu nu paree ñooy ànd ñibbi kon na rafet maa ngi leen koy ñaan loolu nag sama wax la man Aïda Saliou ci nday ji ma doon nday réew mi yàlla boole maak ñoom dama xam ne ñaari bër yëpp am naa fay soppee ba tax na faaw kenn gañe wala faaw niil am wala faaw làmb ji bañ a am waaye fàllu làmb ji am ñeent ñi rekk am kon na rafet supporter yi nag képp kuy dem stade ci gis-gis bi ci jàngat bi ci liggéey bi lim ma wan mooy làmb ji supporter yee ko moom mën na tàng mën na mitti waaye yàlla na jur jàmm te man mii day sarax boo xam ne jaadu na ci pour ma war koo def ci dëkk ci réew mi dëkk ci ñaari camp yi muy Pikine ak Parcelles ñu seq ma danaa ci def lu ma mën. waxuma la dama gis ne du am de dama la ni maa ngi xalaat sax waa xam nga tey lu tàmbalee gut te defaguñu ko munoo cee jàpp ne lii dina am ndax ndogalu yàllaa ngi ñëw ak boppam bëgg-bëgg bi ñu ngi koy bëgg balaa ngi fi seytaane ngi fi musibaa ngi fi lu nekk ngi fi waaye maa ngi ñaan yàlla na loolu yëpp faat te jàmm ñëw ba nu sëgg ko bëri ko ci jàmm nit ñi ñibbi parce que bëri bi dafa war a jeex dañ ko war a bëre mu jeex ku nekk nekkaat ci leneen ñi war a daje waat daje Modou Lo amaat combat amaat combat waaye c'est meilleur gañ ku ne mën ngaa gañe leen nag laa dul wax mën naa xam kii gañe mais du sama cër fi ma tollu ci réew mi may ngaan naan diw mooy daan diw waa kër Ama yi nekk samay dëkkandoo di ma dégg waa kër Modou Lo yi di ma dégg ki nekk sama càmmoñ ki nekk sama nijoor waaye waruma nag ba tax na bu dee loolu la Sénégalais yi di xaar ci man musulu ko dégg maa moom sama statut maa moom sama kër maa moom sama njaboot maa moom samay privé loolu sama garde bopp la dama koy garder sama bopp musuma wax ci combat ne nit mooy daan wala nit mooy daanu ndax ku pare combat ak say mbokk pare ko ak say soppe pare ko ak say te fépp ma am fay soppe waaye mën nañ maa mere te duñ ko yëg mën nañ maa mere jéppi ma te bëgguma ku ma jéppi nag na man sénégalais yee ma def ni ma mel waaw waaye lu ci mënti am yàlla na sedd te am dal te am jàmm te am mucc loolu mooy sama importance man. waa xam nga nag li yàlla di jërale waa ku la ne woon bës bi ma am nii ak fi ma toll ci réew mi nii ñu ma bëggee day dem nii ba faawu nii man yaakaaroon naa ni benn semaine lay doon waaye man damaa gis ne fi mu ne à vie la parce que Modou Lo mi ko téye xalaatu koo préparé pour jox ko nit yàlla mi ko joxoon rek moo ko mën a teggil waaye xalaatu ko am yéene ne diw moo koy poqati ci man waaye ki koy wut si ci Modou Lo it yaakaaru mukk de war na koo mën a ñàkk te waru koo mën a poqati loolu nag sunu borom ko moom nan ko bàyyi ak sunu borom képp koo xam ne moom am na mébét ci yow war la koo bàyyeel mu bàyyeel la ko bu dee da nga ko war a génne te mu namm ko ci yow it dina ko génne jox ko sa morom mais na rafet fair play. muy message bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy jox gone yi mooy surtout supporter yi dem mooy que ne nañu saraxee juróom-ñaari mbuusu ndox juróom-ñaari mbuusu sow muy supporteru Ama Baldé supporteru Modou Lo juróom-ñaari mbuusu soow juróom-ñaari sachet ndox képp ku bokk ci staff bi entraîneur bi ba ci promoteur bi ak staff bi nga xam ne ñooy dugg ci biir stade bi ku mën utal juróom-ñaari guro yu xonk juróom-ñaari guro yu weex nga sangoo ko bala ngaa dem làmb ja maa ngi koy ñaan ba ci supporter yi mais Ama sax am na nu muy demee mu xam ne Parcelles laa dëkk mu bàyyi Modou Lo daan ko Modou xam naa ne Ama baaxee na noonu waaye Modou Lo it bu dee sa rakk ji yaa ko jiitu ci làmb te war koo mën a baal tamit mën nga ko bàyyi daal xoolal di seet leen nu mu rafetee ngeen defee ko noonu non ñi kii Ama sama doom la Serigne Saliou la gëm bu solee mayo Serigne Saliou bi sama yaram day daw mais Modou Lo Parcelles la dëkk te Parcelles laa yeewoo te ku xam Parcelles xam ne roi des arènes yi fi leen dëkk ba ci roi des arènes bu jigéen bi ci vaillante du peuple Parcelles la dëkk